في كل سعر وفي سفر حماني على ماهل مع العبس والسفر صلاة الذي في كل سعر وفي سفر حماني على ماهل مع العبس والسفر صلاة الذي في كل زعر وفي سفر حماني على ماهل مع العبس والسفر صلاة الذي في كل زعر وفي سفر حماني على ماهل مع العبس والسفر فلاعي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو عدت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بالنكسي مع العمن والبشر فراري بالمختار من قبل خادلي مكوسا وتبصيرا لدى الزن والبصر رفعت سكورا بعد عمد مخلد لباق مع در الذي هاده الخطر زلات الذي أدهوه أبدا له به على من به لي خاد صفوا بلا كدر فساعات خير الخلق أبدت خسائدي وكوني بها أبدا قديما له سعر ربعت رباء له يكن قد مثله بفل الذي كوني حبيبا له سعر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من به لي طيب البدو والعذر فتوعات رب العرش عن قد مهايبي بجاه الذي بي من على مضر رباعي في إخدام غير الورى بدا وفي كل ثار سيد ربعي وفي سفر رباعي في إقدام خير الورى بدا وفي كل ثار سيد ربعي وفي سفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين زغبا بريك كوبان تيكيك يدي غرك بانيون نوينا زغبا مفاخر كوبان سخلقات وقلن موكات كن لورنا زغبا بدونغو مو آمي دونغو يوي جوخ دندو أكو جوي ورنا كن موسولا ñuy jox ay doom ba yak jurak doom Bamba la wér na tey ku amu gu baax bay waane xar baax xam nga ne moo tax sant ko war na ñi ñuy waxal baax ñépp ne woon faax seen weddi gaata de muñ lambar na Tuuba bi xëy wër woote biro bu
darsi ñeya duy nar wedi ga tarna Bamba calank ñu naa ko pank danañ la sank sa diine Allahu ahad Allahu samad Nabi Ahmad ñu naa ko doofuna mu naa du fër nar nga de doo buur Allahu mooy buur kitaabu Qur'aan nar la xewe woon Yàlla amul woon yonent amul woon weddi ga leer na ku weddi faafu toog ku lank dem géej daamu rekk dem géej ñi biisi wir na ñu far ko génne adiñ ko génne moo dem ba giini ñi biisi wir na moom jenn jën moo dem ci jaamu ñaawaati jaamu joxu réew mi diine tey neex na ñuy wax ba far abal saaku neeni moo tax seen wor ñi leer na kuñ naa fi yàgg ndaam ngëri banaana xam nga moo jom sa nar ñi leer na kennal sëriñ bi war naa si dul bi moo tax ba dul bi am jàmm wér na jàmmoo ji Bamba diine ji Bamba kon sant Bamba waa réew mi war na ku julli moo tax ku jàng moo tax ku xaaji moo tax si maamu leer na ku julli moo tax ku jàng moo tax ku xaaji moo tax si maamu leer na budul kono ku yow kon ñu defi neew maa kon ñu muy yeew ci réew yi war na ba kon ñu di yeew di wari ay réew di jaay ne baw sant la joodu na sul jam mu ji tey ba ku ne naa ci du men mag de Bamba la wér na ku wax lu dul nag amul morom kat loo mën a wax nag sof naa lu wér na nan leen di kennal te di ko siiwal képp ku gàntal ñu def la noona nan leen di kennal te di ko siiwal képp ku gàntal ñu def la noona bi lay taxawloo tay woote walloo ci wayu béegloo sëriñ bi wér na ma dellu ñaanal muriidi kennal ñu sax ci kennal sëriñ bi ful ne wër sa bi sax lool tafal yi rëy lool wër sa bi yaa lool baake defal noo ñu maase booloo te sax ci booloo te sunu booloo bu nu sellu wér na amiin amiin wax leen ma amiin bi jaay Xaadim wax
wax leen ko war na salli wa sallim rabbi wa karrim alayhi waqtu amiin war na Seex Saaliw Mbàkke tibbal te joxuno yaa yor dul jeex tey doomi Bamba Seex Saaliw Mbàkke tibbal te joxuno yaa yor dul jeex tey doomi Bamba Sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saaliw yàlla fi yàgg lool tuwér ak gépp ngeen jëf Sëriñ Saaliw lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc